ci laaj bu am solo bi nga xam ne gént na gis asamaan waaye balaa ñuy jàll ñu joxe numéro bi nga xam ci la ñu envoyé gént 78 443 75 27 ci la ñu envoyé gént wala ku bëgg émeraude wala ndoxu siti incha allah. ki nga xam ne daa gént gis asamaan si leer nañ ñi xol bu leer la njàqare ji dañ la xéewal la. ki nga xam nag daa gént asamaan si tijjeeku ala kulli xaal tegtal bi ci ëpp solo mooy ñaan gu nangu la incha allah. ki nga xam nag dafa gént gis asamaan si ñuul kukk loolu naqaru xol la jaaxle la jafe-jafe la. ki nga xam ne dafa gént gis asamaan si xonk cur tegtal bi ci ëpp solo mooy deret ju bari lay tegtale incha allah rabbi. ki nga xam ne nag daa feebar di gént di yéeg asamaan loolu ruugu tàggoo la incha allah. ki nga xam nag daa feebar ba kazalika ni ki noon di gént di tabax ci kaw asamaan si loolu ak texe la yokk la.